vidéo boobu Diomaye Faye na ma si 2 milliards 5 xaw ma lan man xaw ma xaalis ma bañ gàdde sama ngor barke laa ilaha illallah. moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président. nii. ok pour yéen ñi doon wax ne preuve Ndeye Khady Ndiaye 7 appel la ñu def amul benn mot bu ma ci rëcc nekkuma fii pour weer ko mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi seytaane bu muuma la moo fay 30 000 moo wax ak man moo sàkku wax ak man moom moo ko sàkku man tooguma fii di waxantu moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la ba ma ko yëgee man génnuma taal suma live dama ko woo ba mu ñëw dalal ko wax ko fi mu war a jaar génn ci penc mi setal ko pour mu ànd ak mbokki patriote mu xam ne ngor dañ koy judduwaale waaye alal jaayut ngor. Aziz Faye yaag Diomaye yéen a bokk ndey ak baay gis nga sa vie privée nit ñi amuñ ci soxla bu bon dee am man gëm naa ne maa la gën a bon mais li nga bëgg a nekkee ci réew mi xoolal Aline Sall mook Macky Sall la bokk ndey ak baay tey Macky génn na réew mi moom mu ngi toog Sénégal kenn laalu ko kenn defu ndax dafa yemoon fa mu war a yem. Aziz yaa ngi mel ni fas wu ñu jongal te amul bandaas waxuma la wër bi ngay wër rek ak li nga nekkee ci réew mi rek mais gis nga mbirum Sonko Adji Sarr bii nga bëgg a yëkkatiwaat di ci sonn di ci def doo ci mës a am ndam ndax ña ko jiite woon ñëpp ana Adji Sarr tey man duma wax ci Adji Sarr dara duma ko def néew ma dafa bon néew ma lii waxuma loolu mais ana mu tey génn na Sénégal ana procureur ak juge ya ko doon jéem a àtte fu ñu nekk tey ñii nga Tamba ñii nga ajak-jak waaw yow Ndeye Khady Ndiaye ana mu génn na réew mi ana Sonko ana Macky Sall mi nekkoon président génn na réew mi ana Sonko mi ñu doon tumal mu ngi ci réew mi nit ñi gën koo bëgg mu gën a jege lépp loolu ku muy maanaam ku mu yéemut dootoo yéemu ci yàlla nit koo xam ne den koo tuumaal borom Sweet Beauté daw na génn réew mi Ndeye Khady ngi Maroc toog soo waxee mu ne mu nga Espagne Adji Sarr ci boppam mu nga Suisse am na asile toog na mu ngi ci jàmmam yàlla na ko yàlla defal jàmm juge yi ak procureur yi nekkatuñ fa ka jiite woon réew ma neewatu fa kañ doon tuumaal moom mu ngi toog nii moom mu ngi toog ba tey ci réew mi Ndeye Khady doomu Saalum Saalum nga sa lii nga nekkee du la jëriñ àddina du la jëriñ àllaaxira yàq nga sa ngor yàq nga sa personnalité yàq nga sa bopp ci dërëmu àdduna te wallaahi bu reer doon doy yow doo reer miin nga 50 millions miin nga 30 millions miin nga 20 millions miin nga 10 millions miin nga million patriote te saa yoo waxee yow Ndeye Khady la ma la waxoon ci appel bi te appel bi mën na am ñëpp jot ko noon naa la lépp loo foog ne yaa ngi koy yàqal Sonko yaa ngi ko koy defaral ndax Sonko politicien képp la woon li ko def li mu mel mooy mbiri Adji Sarr nu ngeen ko gën a yëkkatee mu am ndam yéen waa team Diomaye ñoom Abdourahmane Diouf ñoom Mimi you did a wonderful job liggéey bu baax def ngeen ko lu tax bi Ousmane Sonko laalee fonds politique yi dafa métti réew mi yépp jàpp leen Mimi génn def catastrophe dëggal ne Diomaye ngi lekk ne daf daan may Sonko loolu baaxul ngeen yëkkatiwaat mbirum Adji Sarr relancer waat ko pour nit ñi waxtaan ci divertissement la loolu lu baax la man ci communication lay lekk donc loolu lu baax la you communicate very well mais su bés bi jeexee nag
lan lay jural Jomaay foofu la problème bi nekk. Jomaay mi doon toog ci télé yi di weddil Sonko di ko défendre ay rakkam ak njabootam tey ñoo bëgg a jël lañ doon weddil Sonko dóoree ko Sonko tey. seen divertissement bi baax na I like it when it comes to communication